leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ñi ngi fii nag ci école Rebeuss fekk si fi benn xale bu ñuy wax double moteur dañ koy bàyyi mu présenté wu. salaamaaleykum waa àdduna maa ngi sant yàlla julli si Yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi nuyu waa àdduna di leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax xam nga di leen dalal jàmm di ñaan jàmm ci réew mi di nuyu kilifa diine kilifa aada yi xam nga di jaale ñëpp yii fi jot a jaar ak yi fi jot a am xam nga di ñaan yàlla jàmm yàgg ci réew mi daal di nuyu xalifa général yëpp particulièrement nag suñu xalifa général Sëñ Muntaxa Mbàkke ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak mboolem xalifa général di ñaanal ñi tëdd si hôpitaux yi tamit xam nga ak ñi caabi féete ginnaaw ñëpp di bëgg ñëpp di siyaar ñëpp daal di leen dalal jàmm baax a baax si fii ngeen ñu fekk si mooy suñu école daal ñu ngi leen di bëggee bu baax. double moteur lu war a tur double moteur. waaw double moteur tur bu yàgg la mën naa ne bi ñu koy tudd doolu bëreeguñu sax bi ñu gën a nekk booy la affaire yooyu xam nga genre tur la yoo xamante ni xam nga comme ñun dañ tàmmoon di fooye yenn genre foo yoo xam ne mooy loolu gars yi dañu doon tuddee yenn tur yoo xamante ne ay tur yu sadik la genre affaire yooyu noonu loolu kese la en plus am ñu nekkoon si paax bi di liggéey si paax bi buñ musaan a jël vacances nii si école bi nii dañuy dem ci paax bi di liggéey. di dóor waar. waaw di dóor waar ci moteur yi foofu noonu quoi mais en même temps nag yoroon nañ suñu métier am nañ suñu métier soudeur métallique mooy suñu profession quoi. yaa ngi liggéey ba léegi wala. waaw ba léegi suñu amee liggéey dañuy dem liggéey ko mais xam nga làmb moom dafa nekk loo xamante ni maanaam temps bi muy gagné si yow day bëri ba nga xamante ni doo ko mën a booleeg lu bëri voilà loolu la quoi mais du tee des fois bu ñu amee suñu liggéey nii dañuy dem liggéey ko mais ci làmb ji nag la ñu gën a concentré wu parce que tamit làmb moom moo nekk loo xamante ni tamit boo si nekkee moom saison bi léegi fi muy ubbee daanaka saison bi léegi tëjatul moo tax bu saison boo nekkee ci làmb ji nii rek nga am combat nga ñàkk am combat daanaka si ngay concentré wu waaw ni gars yi di xëyee di liggéey noonu ngay xëyee dem nekk sa bopp di entraîner ngoon gi aussi tamit nga ñëw doo am benn temps booy dem di liggéey wala dara xanaa nga am liggéey bu urgent nga dem xëy bàyyi làmb ji tuuti dem liggéey ko ñëwaat te day fekk nekkoo si wàccaayu combat nekkoo si dara mais bu dul loolu moom làmb ji moom mënoo ko booleeg dara. double moteur dafa doon mbër gi ci ndey ci baay wala dafa jékki-jékki rek mbër gi amour bi ñëw ci moom. waaw mbër gi nag mën naa ne dañ ko donn quoi mais yéex nañu xam ne doon gi parce que tamit damay toog des fois ñu may wax naa ma sama maam Njoogu Jaw mbër la woon xam nga mooy sama maam Njoogu Jaw moo jur sama yaay xam nga di ci profité waale di nuyu waale waa Salaw gépp sama dëkku yaay xam nga waaw moom damay dégg ñu naan mbër la woon mais ñun moom wax dëgg yàlla làmb ji moom bëgg-bëgg mu ñu si dugal rek ñu nekk ay booy bëgg ko di ko fooyee xam nga ba yàlla def li muy def. ma am ci ñu ma déggee tamit ñu ne sa yaay dalal na mbër yu bëri baa ci restaurant bi. waaw loolu dëgg la loolu moom dëgg la wax dëgg yàlla li ñu doon ay gone tamit xam nga daan nañ gis ay mbër yu bëri dafa ñëw kër yoo moom wax dëgg yàlla ay mbër yu bëri di ñëw si maire bi affaire yooyu parce que maire moom dafa yàgg bëgg làmb ay mbër daan nañ fa ñëw mooy loolu noonu xam nga waaw loolu moom dëgg la. ñu gis double moteur muy début nekk xale am public yaroo Dakar Plateau juddoo fi ñu gis public bi ngay drainer ci làmb ndax defaat tamit combat yi nga xam ne am nga ci ay difficulté loolu tamit du la indil benn problème. waaw loolu dañ ciy sant yàlla rek xam nga ñu ne ay xale lañ ñu jógee si làmb ak léegi yàggul 2015 lañ dugg si làmb te def nañ 12 combats boo xoolee 12 combats ñu def ñaari combats lañ ci am ay jafe-jafe kon loolu dañ ciy sant yàlla xam nga. te xam ne yoonu ndaw du gaaw comme ni ko gars yi di waxee rek te làmb moom ak loolu ñoo ànd quoi waaw làmb moom moo tëddee noonu quoi en tout cas xam da ngay nekk si li nga war a nekk rek xam nga lépp loo gis si àdduna moom destin la bu yàlla tuddee ni moom ni lay demee noonu lay demee mënoo si dara te ñun li may wax chaque jour rek amuñu dara lu ñuy regretter wala lu ñuy métti lu wala dara parce que tamit ñun sant rek moo ñu war ndax biñ duggee si làmb ak léegi yàggul ñu fi jiitu fuuf lañ fi fekk ñu mag téeméeri junni yoon xam nga amaana làmb liñ si yàlla wërsëgal ñoom amuñu ko du sunu njàmbaar du sunu dara ndimbal sunu borom kese la moo tax loolu nag du ñu am dara lu ñuy rëcc wala lu ñuy regretter ci dara parce que ñun chaque jour rek yokkute la ñuy gis mais gisuñu dellu ginnaaw parce que dugg ci làmb 2015 xam nga ñi nga débuté loolu ak ñi nga mancé loolu ñëpp tey jii nii fi nga àgg amaana ñoom àgguñ fa kon tamit loolu sant rek moo la war amuñu pour man dellu ginnaaw amuñu lenn dara luñ ciy regretter wala luñ ciy xalaat wala dara loolu xam ne daal làmb moom. secret bi lenn la mooy liggéey ànd ak ñi nga war a àndal loolu kese la te amaana loolu moo ñu dimbali ba ñu agsi fii nii dañ ciy gën a sax rek xëy na yàlla dinañ suturaal ñu gën a
atteindre suñu objectif bi ñu bëgg si làmb daal. ma ñëw ci sa combat ak Mame Balla juum ci muy ndaanaan combat boobu la bi nga ci jógee lu mu la jàngal. waaw combat boobu bi ñu si jógee jàngal nañu lu bari parce que xam nga làmb moom des fois moom boo dee dem rek mën nga bañ a comprendre quoi mais làmb jooju wax dëgg yàlla liñ si jàngat bari na xam nga parce que tamit mën naa ni làmb jooju moo ñu gën a yee si làmb parce que tamit boobu fekk nañ si dynamique tegle ay 8 victoire xam nga ñëw jël Mame Balla xam nga boobu tamit xam nañ ko xamuñu ko parce que si làmb lañ ko xam rek comprendre nga jàpp ni suñu adversaire lañ war nañ ko mën a daan mais dese woon nañ ko xam tam ci côté expérience mu xaw am ñu ëppale si expérience tuuti comprendre nga xëy na mën naa ne loolu moo ñu xawoon a xañ làmb ji mais biñ si jógee tamit jàngat nañ si lu bëree bëri waaw. ñu gis la tamit nga jóge ci Mame Balla tegalewaat ñaari victoire jëlaat Quench muy ndaanaan ci làmb bi nga ko jëlee majorité nit ñi dañu ne moom moo la mën nga ñëw ci kanamu Quench bëre woo xeexoo kenn xàmmewul Double Moteur lu waral loolu tamit problème la pour nga am ndaanaan génn ci wala lan la daal. waaw làmb jooju mooy li ma la wax rek xam nga làmb moom day nekk làmb boo xam ne làmb bu nekk ni nga koy waaj da ngay waaj rek def li nga war a def li ñu naan ndam ak defet moom yàlla suñu borom moo ko yor mais defal li nga war a def quoi te tey comme li nga wax rek xam nga jël làmb tey jii ñëpp ne noonu la man pour man war nga see mën a teg sa bakkan ba xam nga li gaa yi yaakaar bañ am parce que tey jii fii ñun mbër yooyu noonu yëpp tey jii nii boo xoolee ñooñu mag téeméeri junni yoon kon bu ñu demee ba tolloo ak ñoom dayoo rek jàpp naa ni amul benn mbër boo xamante ne war nañ la sóor si dara jàpp naa ne kenn waruñoo mën ci dara mais làmb jooju waaj nañ ko ni ñu ko war a waajee mais li tax problème yi man leneen laa jàppee problème yi moo waral mu demee noonu mooy yàggaayu combat bi parce que combat bi def na 2 ans dem nañ ba am si ay problème mu moyen xam nga làmb nag daf li ci laxas dafa bëri te làmb du entraîné am doole kese ñëw bëri non làmb dafa am social xam nga làmb dafa yaaru ginnaaw daal te làmb jooju xam nga dañ doon bëri mbër boo xam ne mbër bu mag la yaa ngi dégg ñu waaj ko 2 ans dem ba da ngay am problème moyen am problème financièrement leneen ba da ngay am sax problème génne sarax xam nga am ci ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne doo mën a toog di ko expliquer kenn xam nga mais yow yaay xam ni làmb ji nii la demee jël nga ko ci ay circonstances yoo xamante ni metti na xam nga Covid bi ñëw ci diggante bi mu gën a metti xam nga lépp ngay muñ di gérer tey yii nii dem ba say moyenu bopp te amul du promoteur du 1 franc mu yëkkati yokkal la du dara say moyenu bopp ngay jël xam nga ay xaalis yi nga xamante ni tamit da ngay leb ay xaalis da am di si def da ngay dem ba maanaam dootoo am loo ci def yooyu pression rek tey jii mën na laa téye si lu bëree bëri comprendre man loolu laa jàpp quoi parce que lamb yooyu li ñu si bëriwaale dafa bëri dañ ko bëriwaale ay coono bëriwaale ko xam nga ay jafe-jafe yoo xamante ni xam nga doo toog di koy expliquer kenn mais loolu kese la mais du dara mais ñun ku ñu xam-xam ne tey jii ñun lamb dañ ci def fulla ak fayda bu arbitre sifflé dañuy ñëw appliquer lu ñu yàlla mooy ñu jël amul benn combat man sama 12 combat yi ma bëri yëpp mel na kon si la amul sa bëreel sax taxaw di xaar wala dara mais combat yi ma bëreel yëpp man bu arbitre sifflé man maa ngi sa kaw parce que li ma liggéey rek laay ñëw appliquer ko. parce que noonu lañ la xamee woon. voilà mooy li ma la xam nga loolu laa xam mais combat bi wax naa la li tax mu demee noonu yàggaay bi moo tax dem nañ ba liñ ko bëribaale moo bëri am nañ si ay problème yoo xamante ne tey jii mënuñu toog fenn di ko expliquer mais loolu ñun xam nañ ko ñun suñu staff xam nañ ko xam nga xëy na peut-être tamit gars yi dinañ si gën a liggéey bu ñu amaatee combat tamit loolu duñ dal loolu kese laa ko jàppee mais du dara ndax ku ne adversaire la boo xamante ne mënoon nañ ñëw bëre mu jàpp ñu daan ñu mën nañ bëri ñu jàpp ko daan ko làmb la kese niñ ko mën a daanee noonu la ñu mën a daanee xam nga li ma la wax xëy na làmb ji bu demee nee sax loolu dañ ciy sant yàlla parce que mënoon nañ ñëw mu jàpp ñu duma ñu daan mënoon nañ ñëw jàpp ko daan ko mais yàlla moo newoon si circonstance beneen lay jeexee xam nga mais ñun li tax maanaam tey jii nii ñu ñuy accepté ni maanaam li ñu waroon def defuñu ko parce que li ñëpp xamee mooy ñëw attaqué affronté def li ñu war a def li tax defuñu ko mooy làmb ji li ñu ko bëriwaale dafa bëri te lépp li ñu ko yóbbee mooy yàggaayu combat bi mu métti méttaay boo xam ne tamit doo ko mën a expliquer kenn mais comme nag jeexee na si ne alhamdulilah la ñuy wax rek waaw. am na ñoo xam ne ci ami internet yi ak amateurs yi ci làmb yi dañuy wax Double Moteur amul plan de carrière mooy ku daan ku mel ni Feugeula mu bëri ndaanaan bu ne ci làmb nga wàññeeku di jël Quench est-ce que du woon tamit risque ci yow est-ce que bi ngay jël combat bi tamit sa staff xooloon nañu bu baax kan mooy Quench ndax waroon nga bëreek moom wala waroo bëreek moom. waaw xam nga loolu dëgg la mais xam nga làmb tam day toll foo xamante ni tamit doo fi toog di xaar parce que ñun làmb lañ am
mooy li ma la wax rek bu fekkee da nga bàyyi sa liggéey bàyyi sa lépp concentré wu ci làmb tamit bëre rek moo la arrangé mbër bu bëree mbër nga soo bëriwul doo mbër te tey bu fekkee tamit ñi nga xamante ni ñoo la war a jël jëluñu la aussi tamit da ngay mujj bëre ak ñoo xamante ni sawaay xam nga ñoom ñoo fi sës rek parce que tamit moment yooyu noonu tamit boobu ñu ngi doon dox suñu ay combat ak ay Moussa Ndoye ay Modou Ndoye yëpp dox nañ suñu combat mais comme ñooñu ñëpp nanguñu jël xam nga kon mënuñu def lu dul tamit Quench bu ñu nangoo jël dañ koy jël bëre ak moom ndax tey mën nañ jàpp ne amaana sax moom moo ñu may chance parce que tamit moom moo ñu jiitu si làmb parce que boo xoolee moom ay 2010 la dugg si làmb xam 2009 waaw léegi ñun xam nga ñu dund 2015 ku la jiitu ay 6 ans ci làmb kooku soo demee ba dab ko bay bëre ak moom loolu pour man sant yàlla te moom premier combat am la gëj a daanu ba léegi kon tamit xam nga da ngay xam ni maanaam làmb moo ñu boole ñu war a bëre rek loolu laa jàpp quoi dama jàpp ni adversaire la làmb boole ñu war a bëree xam nga li ma la mais tey grand yi ñoo war a may booy chance mais duñ ko def xam nga. par exemple kan ak kan. waaw tey ku ci mel ni Moussa Ndoye war nañ mën a bëre ku ci mel ni ay Modou Anta ñooñu ñëpp war nañ mën a bëre xam nga li ma la parce que ñooñu ñoo war a may chance ñu bëre mais bu dul ñooñu tamit Zarko mu ngi fi war nañ mën a bëre parce que làmb bool nañ dañu war a. mi daan bàyyi ma njoon ak mbay guy gi. waaw làmb bool nañ dañu war a bëre war nañ mën a bëre man ak moom xam nga am na promoteur yu ko bëgg di ko dox mais ñun ñu ngi taxaw di déglu rek waaw. xam nga ak yeneen adversaire yoo xamante ne tamit ñu ngi toog di xaar bu ñu làmb boole ak ñoom rek incha allah rabi dinañ bëri ndax ñun bëri rek la ñu am te bëri la ñu yàqam bu ñu soñoon dimanche dañuy am combat bëri waaw parce que làmb moom boo bëriwul moom da ngay dem ba mooy loolu. looy wax sa supporters yi nga xam ne mi nga jógee ci sa combat ba léegi seen xol neexul. waaw loolu li leen encouragé xam man mooy li ma wax chaque jour rek man ay frère la am ak ay sœur man mooy supporter ay frère la am man supporter yi mooy nekkal ñëpp man ñoom ñooy yendoondoo ñooy jugandoo ñooy defandoo lépp man ak ñoom du làmb man ñi may supporter du làmb moo tax ñu may supporter man ak ñoom ñoo bokk lépp ñooy yendoondoo man maay seen mbër boo xamante ni stade mbooloo bi ñuy bëri mën naa la supporter yi ku ci nekk mën naa si jaar si tur mën naa la diw mooy diw parce que tey jii nii dañoo nekk quartier boo xamante ni tey jii dañoo solidarité ku ñu xam ci solidarité nga ñu xam parce que tey jii boo nee Rebeuss tey jii nii solidarité lañ leen xamee rawatina Dakar Plateau bi xam nga fii ñëpp benn lañ doomu Dakar Plateau bu jógee ñëpp ay jóg jàpp si comprendre nga loolu nag Dakar Plateau fii la am yaa ngi dégg ñu ñuy supporter du làmb du dara yaa ngi dégg ñoom sans làmb lu mënti xew tey jii nii dañuy ànd ak ñun si lu ñu mën a dugg dañ ciy ànd ak ñun kon loolu tamit dañ ciy sant yàlla quoi comprendre nga mais liñ leen mën a fayee nag du ay wax du dara leen lu ñaan yàlla may ñu combat xam nga may ñu si ndam parce que tamit ñun ndam lañ xam Dakar Plateau bi xamuñu lu dul ndam te wax dëgg yàlla nag instant yii nii soxla nañ ko torop waaw parce que lamb yi ñu jógee moom dañoo metti quoi parce que gars yi ñu ko waaj bu baax a baax lamb la moom gars yi ñu ko waaj pare ko xam nga daj ci ay coono yu méttee mais ñu ñëw mu demee ne xam nga moo tax instant yii mënoo lu dul tamit jëlaat combat rek xam nga effacer loolu nekk si leneen quoi. est-ce que bonne volonté yi nga xam ne ñoo nekk Dakar Plateau ñi ngi lay jàppale à 100%. yaa ngi leen sant ci sa wet wala. waaw jàppale bi am na si ñoo xamante ne di nga ci sant seen bopp mais ñi si war a jàpp dëgg ba day jàpp si xam nga mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu njiit fii xam nga di suñu maire war si jàpp mais ba léegi gisaguñ seen loxo ñoom si ñun comprendre mais tey ku ci mel ni suñu papa Diop si moom wax dëgg yàlla dañ koy sant bu baax parce que moom amuñu fayam moom daf ñuy taxaw bu baax a baax ay Babou Touré xam nga suñu président Saliou Diop ku ci mel ni Abou Moïsa xam nga. ku ci mel ni Elimane Gueye taalibe Serigne Saliou ku ci mel ni Boubacar Diela ñooñu dañ siy jàpp parce que tey ñooñu ba dara dul dara la ba léegi ñu siy jàpp suñu papa Diop moom duñ ko gërëm parce que kooku moom mention sociale kooku muy làmb ak ñàkk a làmb lépp lu ñu nekk da siy jàpp moom suñu papa la suñu lépp la xam nga moo tax mais nag soxla nañ yeneen jàppale yoo xamante ni tamit gars yi nga xamante ni tamit ñoo yor mairie bi bëgg nañ ñu siy jàpp parce que tamit mbooloo mooy doole quoi te ñun chaque jour dañu am ay problème bi ñun suñuy bëri lii des si bund mooy ëpp liy dugg foofu ñun li ñuy bàyyi ci koñ bi fii nii mooy ëpp ñu te lépp ay problème bi man bëri na ay combat yoo xamante ni laa la wax billaay walaay xaaju bi yi sama reliquat laa xëy mottalee xam nga te loolu dafa métti quoi ak làmb ak ni muy doxee. mais Dakar Plateau incarné ci Dakar. alxuraan xaaju bi yi laa la wax sama xaaj laa xëy mottalee ba sama combat am mujj bi rek sama combat am mujj bi am naa si ay jàppale bëri naa si ay jàppale trop te sama xaalis dem na ci biir war na Rasulaay mën naa ne am na lu jotoon a manqué sama reliquat lañ ko motale ci biir te xam nga bu fekkonte ne tamit am nañ yenn jàppale xam nga
tey di ci profité di ci sant ku mel ni Baye Ndiaye parce que Baye Ndiaye nit ku baax la wax dëgg yàlla sama combat cointre bi jàpp na si mais xëy na semaine combat bi lañu gisee moment boobu noonu mooy loolu mu yëkkati xaalis bëri wax dëgg yàlla jox ñu bi combat bi jàllee aussi tamit ñu toog waxtaan mu am si yu bëri yu ñu jàppale parce que tey jii am na promoteur bu doon dox sama combat tey jii nii différence bi mu xawee tegee si suñu côté ñun Baye Ndiaye gannaaw yàlla moo tax loolu sotti parce que moom moo woo promoteur bi ne ko demal yóbbu avance. après sa combat mën nañoo jàpp ne taxaw na. non sama combat ak caat bi ñu koy dox dañ doon dox sama combat ak caat. caat bu Boy Bambara. waaw xam sama combat ak caat Assane Ndiaye sori woon na ci ba déggoog moom déggoo naa ak caat presque 3 jours ñun déggoogul woon nag ñun mais après par la suite Baye Ndiaye moo ko woo bi ma xamee différence yooyu moo ko woo ne ko demal yóbbu avance te loolu bi mu amee tak presque lu war a mat ay lu war a tolloog ay 500000 financé na ko si ay coach yu ñu war a entraîner fayal ñu salle olympique ñu fay entraîner ku ne xam ne olympique ay moyens moo fay entraîner yaa ngi dégg mu fayal ñu olympique ñu war fa entraîner pour préparer combat bi xam nga ak yeneen jël boole ñu Xaadim boxeur l'international xam nga génne xaalis bi wax daal jox ñu ko jour boobu jour bi ma lay wax nii jour bi muy woo promoteur bi par la suite après mbër bee moo mujj xam nga si moom la yàquwaatee quoi kon ñun dañ koy sant bu baax di ko gërëm parce que kenn la si ñun moom ba ñoo ba samay combat sax moom moo koy waxaale moom mooy waxaale samay combat moo tax man samay combat du yàq ko si man parce que man kii waxaale samay combat du doon problème xaalis du ko boole promoteur comprendre nga ba pare mu nekk nit koo xamante ne nit ku baax la ñu koy ñaanal yàlla xam nga jàmm ak soxnaam di ko sant bu baax di ko gërëm. Double ñu ngi lay sant di la gërëm. waaw di leen delloo sant bu baax a baax di leen gërëm waaw di kontaan si yéen aussi tam bu baax a baax parce que tamit xam nga li yombul te làmb moom lii la rek gars yi moom ku fi siiw média yi ñoo la siiwal parce que mbër bëri na fi ay 20 combats 30 combats te kenn xam yaa ngi dégg mais ba site yi ñëwee ba léegi tey jii nii mbër day bëri ñaari combats ñett sax am visibilité kon tey am na lu bëri loo xamante ni yokk ngeen ko si làmb xam nga ñu profité di sant gars yi parce que gis nañ seen entrée aussi tamit si affaire yi xam nga ci sport beeg yooyu noonu ñu leen di ñaanal réussir ci journée le 26 bi nga xamante ni moom lañ jëm si muy journée Ada Fass ak Colifay 2 di ñaanal yàlla Ada Fass yàlla may ko ndam suñu booy gam sa booy itam dañ koy ñaanal yàlla may ko ndam ak fils de Serigne Ndiaye suñu ay booy lañ dañ siy bëre ci équipe bi lañ nekk am nañ si ñaari mbër yu siy bëre kon dañuy ñaan yàlla journée bi réussir xam nga muy waa LP Events ak Petit Production ñoom dañ leen di ñaanal réussite totale ci journée boobu noonu waaw dañ leen di ñaanal parce que tamit làmb la joo xamante ne làmb bu ñëpp di xaar la wax dëgg yàlla. jërëjëf. jërëjëf.